Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. لقد قسم الله سيادة في الأزل يحمد والإحسان في القول والعمل نجل ما كفى لله ما أزدى ولله ما بذل سمال اليتامى والمساكين لم يذل محمد رسول الله لو ذل وريف وقيس محمد رسول الله من شك في كون ابن عبد الله محمد النور الورى فلاي محمد رسول الله هذا رسول الله ما لم يعلم سيدنا محمد إلا خاتبه بكلمه محمد رسول الله محمد فرد يفوق تسليا سيدنا محمد وفاق جمعا والعدايا مغنيا كن كيف يا ربنا في أرضه وسمائه أمنا على تصديقنا في استفائه فإن وذو الأسواق يا بداي يشق علينا العيشون لقاي كن كي إذا الدين لم يكمل فلا كانت دنيا سيدنا محمد رسول الله عليه السلام sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Pape Abdoulaye Mboup. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di sant yàlla di julli Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. jël nuyoo bu jëkk bi di ko teg ci loxol Baye Serigne Assane Seck xalif général bu Thiénaba mu jàllaleel ñu nuyoo bi rek ba ci xalif généraux yi nekk ci réew mi. nuyu Baye Serigne Omar Niang di xalifa maam Ahmadou Bamba Niang jaar ci moom nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck imaamu ratib bu Thiénaba nuyu Serigne Alsane Niana Seck chef de village bu Thiénaba ak ñi mu bokkal liggéey bi di nuyu njabootu maam Ahmadou Bamba Niang ngi jàkkaarloog ñun ak taalibe yi. mbokk yi bu ñu nuyoo noonu ngeen xam ni kon gàmmu Kër Ndiaga Sarr muy gàmmu maam Ahmadou Bamba Niang moom moo dellusiwaat ñu toog ak njaboot gi waaye toog ak kilifa yi war a yëkkati nag woote bu yaatu rek daat koy dégtal ñi nga xam ni ñoom lañ ko bokkal. ñu ngi toog ak Baye Serigne Omar Niang mi nga xamee ni moom mooy xalif maam Ahmadou Bamba Niang di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér ànd ko ak njaboot gi muy njabootu Baye Serigne Madické Niang mi nga xamee ni ginnaaw maam Ahmadou Bamba moom moo yore woon xilaafa gi ginnaawam tamit macha allah Baye Serigne Modou Marème Niang doon na ko ci ginnaawam moom tamit def ci lim ci war a def waaye bi mu faatoo ki nga xamee ni moom mooy Baye Bëkkëri Niang macha allah barki démb rek dafa jóge yàggul ñu ngi koy jooytu noppeegul yore xilaafa gi dund ak kilifa yi waaye dund ko dund bu rafet waaye ànd ko ak rakkam ja muy Baye Ousseynou Niang ñu leen di ñaanal yàlla na yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ak lépp loo ñëpp ñoo xam ne fekk nañ fa. ñu toog ak Baye Omar Niang mi nga xam ne tey moo yore ndono li waaye mu ànd ko ak ay rakkam ànd ko ak Baye Serigne Assane Niang ànd ko ak Baye Serigne Isaaxa ak njaboot gi doom yeeg sët yeeg sëtaat yi macha allah ñoom ñëpp rek ñu war a waajal nag gàmmu gu rëy. gàmmu gi samedi lay am le 17 février 2024 foofu ci Kër Ndiaga Sarr kan moo ñuy fàttali maam Ahmadou Bamba Niang muy Serigne Maguette Niang Serigne Maguette Niang mooy ñëw waxtaan ak ñun ci fàttali ñu rek ki nga xam ne mooy maam Ahmadou Bamba Niang bi ñu jagleel gàmmu gi bu daaneele Serigne Madické Niang muy Oustaz Madické dina yëkkati ci ndigalal kilifa yi yëkkati ab woote woo ñi nga xam ne rek ñoom la bokkal gàmmu gi waaye bu daaneele Baye Amat Jama Ñing ñëpp xam nañ taxawaay yi ñi ngeen amoon ci wetu macha allah maam Ahmadou Bamba ak njaboot gi moom tamit dina ci teg ab woote bu yaatu Serigne Bamba Niang moom mooy jël kàddu chef de village bu Kër Ndiaga Sarr chef de village bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér muy Serigne Mbaye Soxna Niang macha allah kon Serigne Bamba mooy yëkkati kàddoom
bu daaneelee nag soxna Ayda Ñang mooy yëkkati kàddu daayira bi macha allah góor baax na jigéen baax na Baye Fall yi maam Ahmadou Bamba Ñang moom mooy yëkkati seen kàddu woote bu yaatu ki nga xam ne moom mooy coordonnateur El Hadj Ñang mi nga xam ne mooy dox si diggante kilifa yi ak kilifa yi réew mi moom tamit moo ciy teg ab woote rek su paree nag ñu tàllal loxo Baye Serigne Omar Ñang xalifa bi mu teg ci ay kàddu bu paree ñaanal ñu yëkkati jataay bi joxante rendez-vous ca bés ba kon kàddu gi mu ngi jëm ci kilifa yooyu ñu daal di leen di déglu rek. billahi min aseytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma anta ilahu man fi samaahi wa ilahu man fi l ardi la ilaha xayruka fansurna ala ahdahina wa ahdi awahijana innaka anta samin duyahi ya rabbal alamina gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci sangu sang yi seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi yëkkati suñuy kàddu di ci doore nuyu ak siyaara suñu waajur yi ñu toogal muy alxaaji Omar Ñang xalifa seex naa Seex Ahmadou Bamba Ñang yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ay cëram jaamu yàllaam ak njabootam yëpp muy njabootu seex naa Seex Ahmadou Bamba di soppe yëpp yal na yàlla nangu ko te may ko fanu gudd wa ànd ak wér ba mu àggale naal yi nga xam ne fekkoon na ko fii naal yi nga xamante ne magam yu baax yi ñoo ko naaloon yal na ko àggale ba def ci lu kawe njort ci kaw loolu rek ngir tënk ki nga xam ne fi la ñu nekk tey mooy kër Njaga Saar di dëkk boo xam ne bii maam Njaga Saar moom moo ko sancoon maam Njaga Saar nag yàlla daa dogal soxna Ngoone Ngiraan Ñang bokk ci ñi nga xamante ne mook maam Góora Gànna Ñang di ay njabootam yàlla dogal kii ñuy defal bés bi di sunu maam Seex na Cheikh Ahmadou Bamba Ñang radiyallahu anhu waajuram wu góor mi ngi tuddoon maam Bëkkëri maam Bëkkëri Ñang maam Sayri Ñang mën nga ko topp ba ca maam Maaram Mbakke kon waajuram wu góor yàllaa ngi dogal ay mbokkam yëpp sant Ñang nekk ci diggante Mbakke Bawal ak Touba Mbakke ak Daaru Salaam jëm si njaarim ba ak si fii suñ borom dogal mu ñëwoon fii ci ay jamono yàgg moom maam Bëkkëri feddile woon ak bokk gi nga xam ne moom la bokkoon ak maam Njaga Saar mi sancoon dëkk bi gane ko ba muy dellu mu jox ko doomam ju sell ji ñu wax soxna Ngoone Ngiraan Ñang mu ànd ak moom dem di ko wéttalikoo yàggu fa ak moom suñ borom dogal maam Ahmad Bamba feeñ foofee ci dëkk bu ñuy wax Mbayen Sow en 1973 ba mu feeñee Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu yam ca tuddee ko boppam dik ko fa yu bare bare yoo xamante ne dana feeñ ca màggal ga ca gàmmu ga yàlla dogal ñaari at lañ ca teg suñ borom dogal waajuram di maam Bëkkëri wàcc ab liggéey soxna Ngoone Ngiraan Ñang mi ko meññ dellu siwaat fii ci kër Njaga Saar fekk si fi ay càmmiñam maam Góora Gànna Ñang ñu bokk fi nekk bi mu fi amee ab diir ba noppi ci bootaay mu dalal ko jàng fii ci dëkk bi jàngal ko fi alxuraan lu yaatu yaatu gannaaw bi mu boole kook ay wëllëreem naar bu ñuy wax Mouhamad Fall di ab wëllëreem mu dem gànnaar jàngi fa dellu siwaat yàllaa ngi dogal maam Ahmad Bamba Ñang fii nga xamante ne fi la màgge amee fi lépp suñ borom boole ko ak sëriñam bu tedd bu barket ba muy maam Momar Talla Seck mu baax ma ak waajuram bu tedd wa sañcoon cene ba muy maam Amari Ndaak Seck mu liggéey fa liggéey bu yaatu ci ndigal nijaayam maam Góora Gànna ànd koog moom ba mu dem suñ borom dogal ci fii ci kër Njaga Saar mu nekk fi juróom-ñeent fukki at ak ñeent ak ñaari an yam fa indaale woon muy juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn suñ borom dogal mu wàcc ab liggéey en 1973 bi mu wàccee ab liggéey suñu waajuru teddoo Sëriñ Madike Ñang dàkkaloon ko bisub bëccëgub alxuraan ñu doon ko def rakkam ju tedd ji Baye Modou Marème wuutu ko yàggut mu dem ba mu fa jógee itam rakkam ju tedd ji Baye Bëkkëri Ñang feggoo ko ak Baye Ousseynou Ñang ñu di ko taxaw ba mu agsi fii yàlla dogal ñu yàlla nañu yàlla bàyyil ki fi des muy sunu Baye Alhaaji Omar Ñang mu di ko saytu loolu mooy sababu Seex Ahmad Bamba Ñang tur mu am ko fële dikk màgge fii ci ay kër nijaayam am cër bu rëy bi mu am Canaba dellu siwaat yar njabootam yëpp ci xam-xam ci diine ci jaamu yàlla ci liggéey ci dimbalee saytu njaboot yëpp ba ñëpp déggal ko mu am ñaari cër mooy saadatu daare ni yàlla duñu borom jagleeloon ko kon kooku la ñuy màggalal bis bi muy sunu maam Seex naa Seex Ahmad Bamba Ñang yal nañ ko yàlla fayal di wax ne itam jëmm ji nga xam ne moom la fi yàlla bàyyi tey muy sunu waajur di Alhaaji Omar Ñang yal na fi yàgg te wér magam yi nga xam ne ñoom la wutu ñëpp la ko doore ko ci sëriñ Madike Alhaaji Mouhamadou Marème Ñang ba ëgsi ci jëmmam ji ñoom ñëpp làq na seen ngërëm ànd ko ak ñun ñëpp moo tax ñëpp àla kulli alin duñ man lu dul
ànd ko ak moom na mu ànde woon ak sunu waajur yi kon yal na ko fi yàlla yàggal moom ak ay rakkam yu góor ak yu jigéen yi mu ko bokkal yépp ak mboolem soppey maam na Cheikh Ahmad Bamba ñu ngi radiyallahu taala anhu ci tënk daal kooku mooy sëñ Bamba fii mooy kër Ndiaga Sarr lii la ñu fiy def bëccëgu alxuraan bu ànd ak yu bari boo ko tuddee bëccëgu alxuraan mu jàll boo ko tuddee ak gàmmo mu jàll boo ko tuddee ak màggal mu jàll ndax moom ñetti garaat yooyu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala joxoon na ko noo ngi tuub tey jégalu ci kàddu yi bëggoon nañu mu gën a xóot waaye loolu lañ ni ci amoon noo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ziare itam waa Thiénaba TV nga xamante ne ñoo fi teew ngir wax ji ñu mën ko tasaare mu àgg ci àdduna bi yëpp ñoo ngi leen di ziare bu baax di xab si suñuy ziare jaarale ko ci Baye Omar Niang mu yóbbul na ko ci suñu Baye Alhaji Assane Seck di xalif général yu Thiénaba moom itam buñ ko nuyoo nuyu noonu mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين إخواني الكرام أحييكم بأزكى تحية الإسلامية قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sant Yàlla subhanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wa salaam julli gam jagoo di feeñal mbégteem kilifa gi nga xamante ni mooy alxaaji Omar Niang xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nazarahu kàddu yi nga xamante ni nag ñoo ngi koy waxe fii si kër Ndiaga Sarr si jumaa ju mag jii si dëkk bi ñoo ngi koy yëkkatil kii di xalifa bi di sunu baay sunu sëriñ alxaaji Omar Niang waaye kàddoom yooyu nag ci loxo imaamu ratib di rakkam sëriñ Isxaqa Niang la ko teg sëriñ Isxaqa Niang tegaat ko ci sama loxo ginnaaw bi mu ko jaaralee ci sëriñ Bay Soxna Niang ba noppi mu mel ni kàddu yi su ngeen ko déggee sabab am na li arab day wax ni li kulli shay'in lahu sabab boobu nag suñ ko doon wax dañuy wax ni mooy gàmm wala màggal goo xamante ni dañ koy defal almarhum maam Ahmadou Bamba Niang suñ doon wax nag ci woote boobu nan lay demee day mel ni yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaloon nanu ko yàlla wax ko ci alquran ginnaaw bi sun borom subhanahu wa taala waxe ni laa uqsimu bi haza al baladi wa anta xillum bi haza al baladi wa walidin wa ma walada laqad xalaqna al insana fii kabadin a yaxsabu al insan an lan yaqdira alayhi ahadun su fekkoon danoo yem foofu woote bi dina làmb ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw mu mel ni sunu waajur bay alxaaji Omar Niang yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu jógee ca fatxu màkka bi mu ñëwee di dugg si waat màkkata sunu boroom da koo jox xel mu dal ni ko duma jekki sax di giñ man yàlla ci bërëb bii di màkka ndax fi nga juddoo suñ doon gam-gamle loo xam ne duñ ko tuddee gam-gamle ndax alxuraan la danaa alxaaji Omar Niang dëkk bii di kër Ndiaga Sarr du nu jekki di la wax sax naa la dalal ak jàmm ndax sab dëkk bi haazal balad wa anta xillum bi haazal balad yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk bi kër gu la neex duggal màkkaa ngoog màkka fu la neex duggal fu la neex yendul fu la neex waxtaana waaye alxaaji Omar Niang kër Ndiaga Sarr a ngi nii kër gu la neex dugg fu la neex yendu fu la neex waxtaane alquran saa boo koy firi la nga firi woon démb moom rek ngay firi tey waaye la xewoon démbit mooy xew tey nga koy gis ak sa bët muy laal kenn ku ne wa anta xillum bi haazal balad mu ni wa walidin wa ma walada yàlla ni ko la commencé woon ca maam aadama yi nga xam moo la meññ yow rasul sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun ñëpp ci maam aadama lañ jógee ak képp kuy njabootu maam aadama waaye bàyyi alxaaji Omar Niang li commencé woon ci maam Ahmadou Bamba Niang ak képp ku maam Ahmadou Bamba Niang ñëpp yow la ñuy déglu yàlla nag ni lii mënta ñàkk ndax laqad xalaqna al insaan fii kabadin looloo waral coono ji yëpp ni kenn ku nekk bu toogoon këram bàyyi xalifa bii di bàyyi alxaaji Omar Niang du tee bis bi dox de du tee bis bi jàgg du tee mu baax waaye kër-kër yi dafa mënta ñàkk si dund ndax yàlla danoo bind ngir ñuy kër-kër yi looloo tax nag yàlla ni ko nag a yaxsabul insaan an lan yaqdira alayhi ahad lii ma la defal nii ndax nit dafa yaakaar ni moom mën naa am kartan
gu yàlla amul ba man la koo defal loolu nag ña koy xalaat ak yooyu yëpp yàlla nee na ahlaktu maa leen lu bada loola lan ca soxla mooy ña ko defoon de lii laa leen bugale woon lii laa leen bugale woon mooy weddi ya ak diŋaat yaag yu demee nag la ca aju yépp li tax ñu ubbee buntu bopp saar boobu noonu xalifa bi dafa yaatal ubbi ko ba ñépp dugg mu tee leen fa fësal yéene ànd ak ñoom ñan la war a àndal mooy mi ngi ànd ak waa kër Njaga Saar gépp buñ ko waxee fan ngay commencé da nga naa day commencé si ñi nga xam te ni ñooy ay mbokk ci deretam muy jabootu maam góor a Gànna Ñang di ko teg ci loxob ki ko fi wattul muy bàyyi Moodu Jéey Ñang yàlla na ko yàlla sàmm waaye bu mu bàyyi koo foofa ñëw ci ay mbokkam ñi nga xam ñoo doon dar maam Ahmadou Bamba Ñang muy waa ñingeen waa Rabbe gépp di ko teg ci loxo bàyyi jama ñing jóge fa dem ba cooyeen di ko teg ci loxo mbay cooy mi nga xam ne mooy seen kilifa tey dem ba ngulle njabootug baay Ablaay Xulle ñi ngi ci jataay bi sëriñ Jaaba Xulle ak sëriñ Mbay Njaay ak ñin ko bokkal ñépp maam Abdullahi di feeñal mbégam ci woote gii nga xamante ni xalifa bi woo na ko ci bis bi mu ni moom ak njabootam ak i taalibeem ak i xaritam dinañ ànd ak bis bi ak xalifa bi alxaaji Omar ba mu jeex takk incha allahu rabbuna waa Ciise sëriñ Papa Njaay mi ngi fi si jataay bi teewal fi waa Ciise képp ku sant Njaay waaye teewal fi ku sant Jonn waaye teewal fi ku sant Siise nga xam ne suñuy mbokk lan ñoom ñépp nee na dinañ ànd ak xalifa bi ci bis bi balaa muy ñëw ak bu ñëwee ak bu jeexee nin ànde woon démb incha allahu rabbuna ak sunu maam Saliou Sarr ñan bokkal Ciise ñépp waaye yemuñu fa njabootu ko maam ma fay géy nga xamante ni ñoom lan dara jaaleel bis bi ren ji ngir kóllëre démb mag ña ak ñoom di teg nuyoo boobu ak kartu daraja boobu ci loxob kii nga xam ne mooy seen kilifa di Serigne Mor Gueye ak ñi nga xamante ni ñoom la ko bokkal ñépp di leen wax ni bis bi seenu bisa lu jiitu ba tey soog a ñëw waaye ñuy woo njabootu maam Samba Issa Ñang nga xamante ni ñoom su fekkonte ni dara jaale ñu leen sax bis bi du tee ñu moom bis bi waaye yàlla dogal xalifa bi macha allah ci xelam mu rafet mu ni ñii ñoo fi nekkoon ak sunu waajur wa maam Ahmadou Bamba Ñang daan jëflante lu baax mu ni kon de darajay bis bi tey ak nu mënti toll yenu nan ko ba mu jekk yen ko njabootu maam Samba Issa Ñang fii ci kër Njaga Saar ak njabootu maam ma fay géy fii ci kër ma fay nga xamante ni dara mësu leen cee génn te du leen ci génn ba kera àdduna di tukki insha allahu rabbuna loolu la xalifa bi xalaatoon ni nan ko def nan ko wax nan ko jëf ci bisu maam Ahmadou Bamba Ñang bi kon ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax di leen wax tamit ni bis bi nag seen bisa yéena ko moom ci zahir yéena ko moom itam ci baatin xalifa bi desalu leen ci lenn ni mu ko bokkeeg waa tund wépp di si woo kii nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñooy ubbi alquran ji muy imaamu ratibu pirum ndëri alxaaji Asan Fay waaye kum koy feggool alxaaji Mamour Fall nga xam ni waajuram ba maam góor mag Fall moo daan jiite kaamil bi ba mag ñëw mu yëkkati ko teg ko ci loxo doomam ak loxob jarbaatam alxaaji Asan Fay ak sëriñ Mamour Fall ak boroom dëkku pirum ndëri gii nga xamante ni mooy maam Mbay Fall di si woo ñëpp ak ñi nga xam ñoom la ko daan séqal macha allahu rabbuna tund wi yëpp kenn ku nekk xam nan kàngam ya fa daan jóge di ñëw ci teew ci alxuraan bi waaye du jar ñu leen di tudd ndax bu nu limee ñooñu ñu ñëw feggoo ak xalifa bi rek ci zahir ak baatin dinañ feeñ yàlla feeñal leen ba lépp loo xamante ni jàng nañ ko fi sun borom subhaanahu wa taala nungu ko te sottil ko maam Ahmadou Bamba Ñang ci konti tuyaabaam kilifa gaa ngi continuer di woote ba tey ki nga xamante ni mooy Baay Faalam di jarbaatam muy Serigne Mor Talla Ñang nga xamante ni kenn la ci xalifa bi Baay Mor xalifa bi mi ngi lay woo di la ko beral yow dong ba kooko kenn cene ba gépp seede na ko kër Njaga Saar seede na ko sunu baay Omar Diop oustaz
feggoo ca Rissa Tool di borom xam-xam bu mag a mag di xaritu sëriñ bi Baye Sëriñ Omar Ñang di soppeem bëgg ko lool yaatal ko lool moom itam xalifa bi nee na mi ngi koy beral ak woote di ko wax ni bis bi moom sa bisa lépp lu ma ci def rek yow laa ko defal di woo ki nga xamante ni nag moo mag ci seti maam Ahmadou Bamba Ñang yi muy Sëriñ Mansour Ñang ca Kër Maja ak waa Kër Maja gépp suñ waxee Sëriñ Mansour Ñang nag mooy yóbbaale rakkam ji nga xam ne moo sës si moom rek muy Sëriñ Mbay Soxna Ñang mi nga xamante ni moo teewal fépp foo xam ne xalifa bi mënu faa teew rek moo ko Baye Isaaxa ñoo ko fa teewal di woo Sëriñ Xaali Faal ca Kër Xaali nga xamante ni moom itamit jarbaat la ci kilifa gi waaye sët la ci maam Ahmadou Bamba Ñang di woo kii nga xamante ni mooy Sëriñ Isaaxa Ñaan moom itamit pare na gàmmu gi ngir jàppale si sëriñ bi ci anam yëpp incha allahu rabbuna képp koo xamante ni xalifa bi làmmeñam tudd la wala làmmeñu njaboot gi tudd la xamal ni si yow la commencé bàyyiwul kenn woo na ñëpp njabootu boppam ak njabootu dëkkandoom ak njabootu réew mépp xalifa bi Baye Sëriñ Omar Ñang woo na leen waa Kër Ma Fay ndax suñ tuddee sax di wër day mel ni dañuy lim tund bi te doonu ko woon jar ndax lim nañ leen démb tey soog a ñëw moo tax ñu tudd rek Kër Ma Fay ñooñu ñëpp nag buñ leen woowee ba noppi waa Mbaayeen Sëriñ Mor Mbaay mi ngi ci jataay bi ñing moo koy yóbbaale ak Ngom waaye ñii ñu lim buñ leen limee ba noppi ñi nga xam ne ñooy sunuy kilifa te xalifa bi di bokk ak ñoom bis bi te di leen ci woo te mësul leen dañ di leen ci woo te ñu mas see jàpp te mësuñu ñu koo bàyyee jàpp mooy sunu kilifa yi nga xamante ni ñoo sant Seck muy kan ki nga xam ne mooy wattul maam Ahmadou Ndak Seck tarixa bi ak njaboot gi muy woo njabootu maam Mortala Seck gépp te ko teg ci loxob xalifa général bu Ceneba sunu bàyyi alxaaji Asan Seck yàlla na ko yàlla sàmm te wéral ko waaye ba mu ca bàyyi ko xalifa bi bàyyi alxaaji Omar Ñang nee na maa ngi woo njabootu maam Ibra Penda Seck di ko teg ci xalifa ba Sëriñ Ibrahima Seck Taala Xaar ak njabootu maam Ibra Penda gépp ba sa bàyyi ko nee na mi ngi woo njabootu maam Madike Seck di ko teg ci loxob Sëriñ Muudu Roqiya Seck ak njabootu maam Madike Seck gépp waaye nee na mi ngi woo chef de village bu Ceneba Baye Sëriñ Alxasan Ñaan ak képp koo xamante ni rek yaa ngi yeewoo biir Ceneba suñ wooyee chef de village ña ngay woo kii nga xam ne mooy imam ratiba Baye Seexu Amadou Seck ci bis bii nga xamante ni bisam la mu bokk kook njabootu cekkeen gépp di woo Sëriñ Souleymane Seck borom xaas ndax moom deret la ci bis bi moo tax ñu di ko woo di ko beral ak wooteem nag nam sa jàppe woon démb mu jàppe sa noonu tey ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ci suufu kilifteefu ñi nga xamante ni woo nañ leen njabootu ko maam ma fay géy nga xamante ni ñoom lan dara jaaleel bis bi ren jii ngir kóllëre démb mag ña ak ñoom di teg nuyoo boobu ak kartu daraja boobu ci loxob kii nga xam ne mooy seen kilifa di Sëriñ Mor Gueye ak ñi nga xamante ni ñoom la ko bokkal ñëpp di leen wax ni bis bi seenu bisa lu jiitu ba tey soog a ñëw waaye ñuy woo njabootu maam Samba Issa Ñang nga xamante ni ñoom su fekkonte ni dara jaale ñu leen sax bis bi du tee ñu moom bis bi waaye yàlla dogal xalifa bi macha allah ci xelam mu rafet mu ni ñii ñoo fi nekkoon ak sunu waajur wa maam Ahmadou Bamba Ñang daan jëflante lu baax mu ni kon de darajay bis bi tey ak nu mënti toll yenu nan ko ba mu jekk yen ko njabootu maam Samba Issa Ñang fii ci kër Njaga Saar ak njabootu maam ma fay géy fii ci kër ma fay nga xamante ni dara mësu leen cee génn te du leen ci génn ba kero àdduna di tukki insha allahu rabbuna loolu la xalifa bi xalaatoon ni nan ko def nan ko wax nan ko jëf ci bisu maam Ahmadou Bamba Ñang bi kon ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax di leen wax tamit ni bis bi nag seen bisa yéen a ko moom ci zahir yéen a ko moom itam ci baatin xalifa bi desalu leen ci lenn ni mu ko bokkeeg waa tund wépp di si woo kii nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñooy ubbi alquran ji muy imaamu ratibu pirum ndëri alxaaji Asan Fay waaye kum koy feggool alxaaji Mamour Fall
nga xam ni waajuram ba maam góor mag Fall moo daan jiite kaamil bi ba mag ñëw mu yëkkati ko teg ko ci loxo doomam ak loxob jarbaatam alxaaji Asan Fay ak sëriñ Mamour Fall ak borom dëkku Pirum Ndëri gii nga xamante ni mooy maam Mbay Fall di si woo ñëpp ak ñi nga xam ñoom la ko daan séqal macha allahu rabbuna tund wi yëpp kenn ku nekk xam nan kàngam ya fa daan jóge di ñëw ci teew ci alxuraan bi waaye du jar ñu leen di tudd ndax bu nu limee ñooñu ñu ñëw feggoo ak xalifa bi rek ci zahir ak baatin dinañ feeñ yàlla feeñal leen ba lépp loo xamante ni jàng nañ ko fi sun borom subhaanahu wa taala nungu ko te sottil ko maam Ahmadou Bamba Ñang ci konti tuyaabaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamaaleykum bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di yëkkati kàddu goo xam ne nii ci sama lamañ lay jóge waaye du sama kàddu Baye Amadou Ñing la mi nga xam ni mooy suñu xalifa ñi ngeen toogal fi maam góor ak maam Sàmb di ci ñing di ko yëkkatil ay kàddoom ak kàddu yi rakam Baye Mor Awa Ñing ak kàddu yi Baye maam góor ñing ak kàddu yi Baye Mamadou Ñing ak njaboot gépp waa kër Assane Ñing waa kër Baye Gumba Ñing waa kër Baye Ablaye Ñing waa kër maam góor ñing waa kër Jibi Ñing waa kër Bamba Ñing ak samay rakk yi ma ko bokkal Sàmb dëcc ak saabe ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di sant yàlla bu baax it nag di ñaan yàlla it yàlla yóbbu nu ca bis ba ak jàmm ak salaam ñu fekk ko ba weesu ko ndax bisub suñ Bàmba lu mu jëlul waa ñi ngeen amul lu ci waa ñi ngeen mënul amul luñ ci yéem a def amul waaye luñ ci xeeba defit amul ndax nag amuñu lu may suñ Bàmba amuñu kenn lu may suñ Bàmba góor a gànna nag moo fi andi woon sunu maam jële ko siin indi ko fii dëkk ak moom def ci moom ay teranga jox ko ay teranga nekk moom ci jàmm ak salaam sunu waajur yi nekk ci loolu dëkk ci dëkkin rafet maam góor a yëkkati jàkka jeeg dëkk beeg lu fi war a xew rek ci wàllu yëg-léeg yéene mu teg ko ci sunu loxol maam mu nekk ak moom nekkin rafet nag ba mu gis jarbaatam ba sëñ Bamba mu doy ko ci saayir doy ko ci baatin mu jëbal ko boppam nag mu doon wasilaam fa tabaarakallaahu diggante ñange ak ñang yàgg na yàgg goo xam ne nii mënuñ ci wax lu bari ndax temps bi dana ko may waaye li ma la wax daal sëñ Bamba daan wax ni sama diggante ñi ngeen bu ngeen gëmoon damay jël ci ñi ngeen andi ñange ngir dëkk ak ñun jël ci ñange yóbbu ñi ngeen kon kooku de bu ñu te jaxasoo ak noonu kon fa tabaarakallaahu kon bisub ñi ngeen la Baye Amadou ne na bi mu sant yàlla ak yonent bi ak rakam mi ngi ci woo ñëpp nag di ko commencé ci bokki boppam mboolem fu askanu ñi ngeen nekk mi ngi lay woo ci bisub Sëñ Bàmba bi fu askanu ñi ngeen nekk góor ak jigéen mi ngi lay woo ci bisub Sëñ Bàmba bi te it li mu ci dolli mooy mu ni gan dañoo bëgg ko daloo gan ñi ubbi leen néeg yi yaatal leen ba gan ku dem mën a nettal bu rafet gan nag bu dee ñëw da nga koy teeru ci sa kanam teere ko ci sa wërsëg teere ko ci ak yaatal bàyyi koog sa néeg bàyyi koog sa sablal ñu dalal gan ñi fa tabaarakallaahu Baye Amadou loolu la waxoon ni mi ngi koy ñaax boppam di ko wax njaboot gi di ko wax waa dëkk bépp góor ak jigéen mag ak ndam asalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi suñu waajur Baye Omar Ñang di xalifa Maam Bamba Ñang mi nga xam te ni ci kilifteefam la ñu wootee bis bi ñu yëkkati suñu kàddu nag di kàdduk Baye Mamadou Dieye Ñang di nga xam ne mooy mag ci njabootuk Maam Njaga Sarr di wax mboolem njaboot gi góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay mën a nekk ñu ngi lay soñu ci bis bi nga waajal ko waajun wu rafet waajun wu yaatu nga xam ne gan ñii fii ñëw suñuy gan lañu nañu leen teeru nañu leen yaatal nañu leen dalal nañu leen taral
ba ñu xam ni ñëw nañ ci dëkk boo xamante ni dëkk bu tedd la dëkk ñu tedd lañu ba nga xam ni lépp lu war ci gan rek dinañ ko def kaddu gi nag kaddu ñi mu seqal Kër Ndiaga Sarr yëpp la kaddu waa Cissé kaddu waa Caareen kaddu waa Ngule ak dëkk yu ko war yëpp seen genn kaddu la ñu ngi daal di soññi ñëpp ci ñu waajal bis bi ndax bis la boo nga xamante ne nii bis bu ñu war a fonk la ndax ki ñu koy defal liggéey na ci diina ji liggéey ko ci tariixa bi liggéey ko ci mbokk gi liggéey boo xam ni lu ñu ko defal ci teraanga lu ñu ko waajal ci bisam bi doyul kon ñun ñëpp nañu ko bokk waajal waajal boo nga xamante ne nii ku ñëw ci bis bi di nga xam ne kat kii ñuy defal bis bi jar na ko waaye ay mbokkam tam waajal nañu ko ba nga xam ne ku ñëw ci bis bi rek di nga xam ne ni ñu ko war a waajal nañ ko noonu di ñaanal nag suñu waajur Baye Omar Niang yàlla defal ko fan wu gudd wu ànd ak wér Baye Omar liggéeyaloon na mag ñi lu jiitu muy toog fii mu toog bi mu toogagul fii mu toog lu mag ñi waroon a def lu mu ci am ndigalam rek def na ko loo ci xam ne xam na ni jërul muy xaar ndigal ndax bu ko defee xam ne ni mbégteem ayu kilifa lay doon def na ko lépp luñ ko ci digal nag xoolul lii metti na xoolul diis na xoolul naaj na saa bu jógee rek ci loolu lay nekk ci ba yàlla def tey mag ñi bàyyi ko fi yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na yàlla dimbali ko ba lépp loo xamante ni yéene woon na ko ci kër waajuram wi yéene ko ci kër maamam gi yàlla mottali ko kon daal maa ngi soññ itam sama mbokk yi ma dëkkal Thiénaba waaw bu ñu ma gisee may wax fii ci Kër Ndiaga Sarr nag dina am xëy na ñu mu jaaxal ñu xamul waaye ñi xam du leen jaaxal ndax fii la bàyyi ko sama waajur di bàyyi Mor Niang imaamu ratib fii lañ ko jële woon jox ko maam Taala góor gu mag mu yore ko ba yàlla dogal muy dem ba mag ci famille bi war a nekk borom dëkku Kër Ndiaga Sarr mu xam ne ñi fi nekk doy nañ ko sëkk maam Bakar ngi fi woon ak ñi mu ko bokkaloon ñëpp mu bàyyi ko ñoom ñu di koy doxalin wu rafet kon suñu demee ba ñëw fii Baye Mbaye soxna mi nga xam ni moo yor kàddu borom dëkk bi yàlla dogal mu génn ma teew fi loolu kàddu googu moom laa yëkkati di woo nag sama rakk yëpp ñi moo ko bokkal ñëpp fu ci waaye mën a nekk ña nekk Malika ña nekk Ndangalma ña nekk feneen ña nekk Touba ña nekk Kër Malle ña nekk Pirum Ndëri ñange Daxaar ak Kër Maja Kër Mbay Anta bàyyiwuñu kenn ñëpp daal kenn ku ci ne na nga xam ni Kër Ndiaga Sarr gii nga dëkk gan ñi fi ñëw da ngaa war a teel a ñëw teeru leen teral leen ñu yaatal leen ba bu ñu fi jógee rek ànd ak mbégte kon daal ñu ngi jéggalu ñëpp te xamal ne daal ñu ngi woote ñëpp sama mbokki chef de quartier yi nekk Thiénaba nag comme dama faa nekk chef de quartier comme ñoom ñëpp maa ngi leen di woo bàyyiwuma kenn baaluma kenn nag kenn ku ne na nga def la nga war a def te ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu xalifa général du Thiénaba Baye Assane Seck di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram noonu la ñuy nuyoo chef de village sëñ Alsane Niang di ko ñaanal fanu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram di jaar ci moom di nuyu waa Thiénaba Seck gépp di nuyu xalifa Maam Bamba di ko ziyaare bu baax di ziyaare rakkam yi topp ci moom yëpp Baye Assane Baye Isaaxa Baye Omar Diop ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziyaare ko gis sunu toogaay bi ci dëkk bu sell bi di Kër Ndiaga Sarr bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëlmal ñu ciy woo jullit yëpp mbokki taaliba yëpp képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay woo ci bis bi ndax bis bi day bisub alxuraan di bisub Maam Bamba Ñaŋ ñu koy teewee at ju jot yal na yàlla may ñu fekke ko ci jàmm paase ko ci jàmm di fi ci woo nag sunu bàjjani ci Thiénaba yëpp bàjjan Mati Ñaŋ ñoom bàjjan Mati Sala ñoo ngi leen nekkal fii ci Kër Ndiaga Sarr di leen soññaat ci bis bi xañ na yéen a ngi ci rek waaye ñu ngi soññewaat rek di soññ sunu mbootaay gi ñoom Awa Jéey mbootaay ñoom Jeeg Ñaŋ ñu ngi woo mbootaay ñoom Sini Fay bàyyiwuñu kenn dëkk yi wër Thiénaba yëpp xay Touba Gay Kër Magay Thiénaba Gaar bàyyiwuñu kenn di ko fàttali tamit yaay faali xadis silla ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax di woo yaay faali yëpp bàyyiwuñu kenn di woo waa Thiénaba Seck gépp bàyyiwuñu kenn ci bis ñoo ngi nuyu xalifa Maam Mor Gueye Pape Mor Gueye di ko ziyaare bu baax di jël woote bi teg ko ci loxo mu wàcceel na ko ci njabootu Maam Mor Gueye ñëpp ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn soxna Maguette Gueye ñoom Ndey Faatu Jaar Gueye
Amina Gaye bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo waa koñ ba yëpp ñoom pendaloo bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo waa Ciise waa Cekkeen ñu ngi woo ñëpp daal bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dana jóom ñu ngi woo ñëpp képp koo xam ne de yaa ngi gis sunu woote bi woo nan la ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di jiital si nuyoo yi ak siyaar yi xalif général de Thiénaba Baye Serigne Assane Seck yàlla na fi yàgg di wér amin di jël nuyoo yi ahlu seexu Thiénaba yëpp teg ko si loxoom waaye di nuyu sunu baay xalifa sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba sunu baay Omar Tall Ñang ñu ngi koy nuyu di ko siyaare jël nuyooyu ahlu ñange yëpp teg ko si loxoom mu yóbbaale sunu baay Isaaxa imaamu ratib bi toog si wetam ak sunu baay Asan bàyyiwuñu kenn ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax waaye ñi ngi nuyu noonu itam ki nga xamante ni mooy xalifab Sëriñ Bakary dañ dogal ko ngant muy Cheikh Ahmad Bamba Ñang nga xam ni ñëw na ñoo waroon a ànd ñëw si jataay bi waaye ñu dogal ko ngant mi ngi Cees ñu ne ko buñ fa teewee teewaaleel la kon moo tax ñu yëkkatiwaale turu nuyu xalifa Sëriñ Bakary muy Cheikh Ahmad Bamba njaboot gi xam ni loolu moo tax ba nu geestoo gisuñu ko loolu moo ko tee teew si biir jataay bi waaye mboolem njaboot gi yëpp ñu ngi nii si biir jataay bi ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax fa tabarakallahu di wax ni bis bi comme niñ ko waxee woon keroog bi nu tasee si CRD bi fële sa Thiénaba Gare ak sous préfet ñu koy sant di ko gërëm di wax ni engagement yi nga xam ni jëloon na ko si bisu gàmmu Kër Ndiaga Sarr yëpp matal na ko te am nañ yaakaar ni nam ko waxee woon noonu la koy matale ndax ba démb bi ni mujj a déggante si kàddu yooyu la ñu tënk man ak moom fa tabarakallahu ñu ko si gën a ñaax gën a soññiwaat ñi nga xamante ni ñoo nekk si commune Touba Toul commencé ko si ki nga xamante ni mooy Mouhamed Dieye monsieur le maire fa tabarakallahu si ay taxawaayam bëgg bis bi bëgg Kër Ndiaga Sarr wante bëgg xalifa bi ba lépp lu muy commencé rek si wàllu diine ji jàpp na ni Kër Ndiaga Sarr la ko war a commencé fu muy mottali soog koo mottalee foofa gis nañ taxawaayam ndax ñëw na ba def paa yoo xamante ni am na solo lool te nee na lu mu defoon rek da koy gën a def kon ñi ngi koy gën a soññi di ko gën a ñaax si biir Kër Ndiaga Sarr fa tabarakallahu Mouhamed ñi ngi lay ñaan loo sumb yàlla na la si yàlla may ndam yàlla nga àggale ak jàmm ak salaam waaye di woowee noonu xaritam magam muy monsieur le maire Talla Diagne Thiénaba Seck moom itam engagement yi mu jëloon yëpp mi ngi si ak mébétam ak yéeneem yàlla na nu dund ba mu àggale ko ak jàmm ak salaam xalifa bi nee na mi ngi koy yëg mi ngi koy dégg yàlla na la yàlla dimbali ba nga àggale wante it xalifa bi noonu la demee woowee chef de village su Thiénaba Serigne Alassane Niane Seck mi ngi ko si woo di woo mboolem chef de village yi wër commune Thiénaba yëpp mi ngi leen di woo si bisu sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Ñang bi kenn ku si nekk mi ngi leen si woo di leen si soññi bu baax a baax a baax monsieur le maire mu ngay booy xombal xalifa bi mi ngi koy woo di ko soññi di ko wax ni yëf yi yëfama mi ngi ko koy yëgal comme nam ko daan yëgale Moussa Mbaye Jonn croisement Ngunjaan sëriñ bi nee na mi ngi koy woo di ko yëgal Muudu Biram Diop di kenn si kër gi sëriñ baa ngi koy woo di ko yëgal di ko fàttali yëf yi yëfama waaye di ko woo njabootuk maam ma jooja yëpp mooy alxaaji Pape Abdoulahi Mbuub ak ay magam ak rakkam sëriñ bi xamal na leen ni yëf yi yéen a ko moom mi ngi leen si woo di leen si yëgal di leen ko yëgal itam fa tabarakallahu bis bi nag lépp loo xamante ni waroon nañ koo coordonné rek dox nañ ko coordonné nañ ko woote nañ si dem nañ fun si war a mën a dem kun si war a waxal itam wax nañ si ak yow ndax député Fat Sène ñi ngi koy woo di ko wax ni jarbaat la si kër gi xalifa baa ngi koy woo di ko yëgal di ko soññi ni mu daan taxawee démb tey soog a ñëw ñi ngi ko koy gën a ñaaxaat mu taxawewaat noonu Abdou Yaaba Diouf sëriñ baa ngi koy woo di ko yëgal di ko wax nu mu daan taxawee rek mu gën goo taxawee noona Moussa Mbaye Thioy sëriñ baa ngi koy woo di ko yëgal di ko wax ni yëfi yëfama si boor yëpp nag ñi ngi ko koy woo di ko fàttali di ko wax nu mu daan taxawee rek ñi ngi ko koy gën a ñaax mu gën see taxawe noonu député Mandiaye Kébé sëriñ baa ngi koy woo taxawaayam teewa ak léppam ak pas-pasam ak bëgg-bëgg kër gi sëriñ baa ngi ko si woo
di ko yëgal jokkoo nañ si wax nañ si député Omar Sy sëriñ baa ngi koy woo di ko yëgal jaare ko si loxoom Baye Diop Seck sunu xarit sunu soppe sëriñ baa ngi koy woo di ko yëgal di ko xamal ni ko gàmmu gaa ngi noonu fa tabarakallahu waaye di ko yëgal itam Birima Mangane sëriñ bi woo na ko yëgal ko wax ko mu jàpp si dugal si loxoom bés bi kat Birima si nga bokk yëfi sa yëfa yëfi see Ahmad Bamba Ñang la te wax nga ni yow Kër Njaga Saar nga bokk ren jii nag sëriñ bi dafa tudd sa tur ni Birima dafa bëgg sa teewaay nga taxaw ko taxawaay boo xamante ni ñëpp yëg na ni Birima ñëw na dëkkam ñu ngi la si woo di la si soññ di la ko yëgal ministre de l'intérieur sëriñ baa ngi lay woo Antoine Diome di wax ni ñun ak yow ñoo dëkk fii ñu nekk di Kër Njaga Saar si say moomeeli bopp la bokk sëriñ bi mi ngi la si woo di la ko yëgal waaye nag di la si soññ it bëgg nga jàpp si fa tabarakallahu ñi ngi demande ñi ngi la si woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax président Macky Sall jàpp naa ni bu nu woowee sous préfet mi ko fi nekkal nga xamante ni mooy sund muntu si moom fa tabarakallahu de jéego yi war yëpp def na ko ba def lu ko ëpp woo ministre de l'intérieur booba la nu woo président Macky Sall waaye di woo nag képp koo xamante ni opposant nga nekk si réew mi bàyyiwuñu kenn ndax kat c'est Ahmad Bamba Ñang ñëpp la safoo woon rawatina képp gu yëngu si wàllu diine te moom nag diine ak jamono ñëpp ko joxoon bopp ndax xam ni kilifa ak diine la kon c'est Ahmad Bamba Ñang daal xalifaam Serigne Omar Tall Ñang ñi ngi feggoo ak moom woo na képp koy opposant rawatina nag sunu soppe Déthié Fall nga xamante ni ku sopp Kër Njaga Saar la ñi ngi koy woo di ko wax ni dëkk baa ngi noonu di la xaar yal na nu si yàlla yóbbu ak jàmm di woo képp koo xamante ni rek sunu kàddu àgg na si yow ñi ngi lay woo fu mu àggul itam ku ko dégg nga àggaleel ñu ko foofa xam ne bu nu sañoon dañuy tudd ñépp sëriñ bi di woo xaritam soppeem dëkkandoom nga xam ne yëfi yëfama muy sëriñ Maam Mor Mbàkke ak mboolem waa kër sëriñ Abdou Khafour Mbàkke nga xamante ni woote boobu jëm si sunu waa kër maam borom Touba yépp sëriñ bi da koo yëkkati teg ko si loxol xaritam soppeem sëriñ Maam Mor Mbàkke mu feggoog sëriñ Hamidou sëriñ Omar waaye te kenn ku ne xam diggante sëriñ Omar Mbàkke ak xalifa bii toog di sëriñ Omar Tall Ñang xalifa sunu maam c'est Ahmadou Bamba Ñang sëriñ Ousmane Mbàkke gàdd ak mboolem gàdd yépp xalifa bi woo na leen tey xam nan gàdd ak Kër Njaga Saar gàdd ku nekk xam ni mooy wanagu Kër Njaga Saar kon sëriñ bi mi ngi leen di woo di leen ko yëgal di wax ni bis bi seen bisa comme ni ñi ngeen taxawee nga xam ne lépp seen yëfa noonu la gàdd war a taxawee xam ne yëf yi seen yëfa kon sëriñ bi mi ngi dabaatal di woo ñëpp si kàddoom xam naa ni bu jëloon si lay gën a mate gën a rafete gën a sell kon sëriñ bi woote na soññee na yëgle na te bu sañoon 9h 10h fekk ñëpp ñu nekk place sur place ndax kat danoo bëgg buñ fa àggee fa tabarakallahu kaamil yi nga xamante ni ñi ngi koy defal sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba nga xamante ni kaamil boobu moo tax ñuy woote bu nu sañoon ñépp teewe ko de teel a ñëw teel a taxaw njàngam alquran mi fii si biir jàkka si njiitul Serigne Maguette Niang ak équipe bi mu ko àndal yépp kon Serigne Mbaye Soxna Niang ak équipe bi mu ko àndal yépp mi ngi koy soññee di wax ni ne ñépp teel a agsi fa tabarakallahu Pape Abdoulahi Mbuub taxawaay bi nga xam ni moom la préfet am yowit nga am ko si biir njaboot gi ñi ngi tourné waat di yëkkati waat yeneen i kàddu di la wax ni taxawaay bi nga taxaw foofu fa tabarakallahu sëñ bi yëg na ko mi ngi lay ñaax li nga si yéene mébét bu yooyu yàlla na la ko yàlla àggaleel di sant itam koo xamante ni doom la si kër gi goro la si kër gi muy alxaaji Njàmme Guèye ñi ngi koy sant di ko gërëm fa tabarakallahu taxawaayam rafet na ay doxalinam rafet na sëriñ bi yëg na ko mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm di wax ni foofu la ñuy jaaree sant presse bépp nag presse bépp bàyyiwuñu kenn waaye di jël cant yooyu ñuy sant di ko jëmme si presse bi teg ko si loxol alxaaji Njàmme mu jàllale ko si képp koo xamante ni yaa ngi dox si wàllu communication mais mu tegu si loxol alxaaji Mbay Ñang mi nga xam ne moo yore wàllu communication wu njabootu si Ahmad Bamba Ñang yépp di oustaz ñi ngi jël kàddu yooyu ak communication boobu teg ko si loxoom mu jàllale ko fa tabarakallahu ndax yëf yi seen yëfa yéena ko moom ñi ngi ñaan yàlla daal yal na yàlla yóbbu si 18 mars ñu fekke ko ak jàmm kenn ku si nekk
mébét bi nga si am yéene yi nga si am yal na ko yàlla àggaleel lépp loo xam ne engagé woon nañ ko si bis bi rek insha allahu rabbi biir semaine bi yëpp dina démarrer insha allahu ndax loolu la su préfet joxe ndigal te ñin ko séqarit loolu la ñu joxe ndigal yal na si yàlla defal jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di leen siyaar bu baax waaye ni ñu ko waxee ci njëlbéen di jiital ci nuyoo bi kilifa gi nga xam ne moo nekk suñu kanam ci lu maam Ahmadou Ndak jiite muy Baye Assane Seck di ko siyaare nag bu baax itam bis bi bañ koy laata commencé dem nañ toog moom waxtaan ci ak moom ba mu jox nu ca ndigal biñ ci waxtaanee ak moom ak bis bi ak weer wi mat na ñeenti weer fa tabaarakallaahu bis bi dooru egsi kon noo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu jox nu ca ndigal ànd ci ak xol bu sedd guy nag tabaarakallaahu ànd ci ak ay seede yu rafet ci sëñ Bamba ak njabootam kon ñoo ngi ko nii waaye yëkkati gi ñu yëkkati kàddu loolu ñuy wax waaye ak cant yàlla la ñuy def sant borom bi nga xam ni subhaanahu wa taala moo melal borom bis bii ni mu ko melal jaarale ko ci turam wu ki ko tudd muy borom tur wu tedd woowu di Cheikh Ahmad Bamba Mbacké te ak bokk waral doon turo woowu fa tabaarakallaa mu tudd ko ñaan ci moom la mu ñaan ci moom dañuy wax ne Sëñ Tuubaa daawu wax nit ku ko jur ku ko yar la ñuy wax kon bu defee li mu def ci moom tudd ko boppam ñaan ci moom li mu ñaan ci moom waaye mu yaroo ci kër maamam ni ko sëñ màggat waxee muy maam Góora Gànna maam Góora Gànna bokk ci muqaddam yi mag yi jiitu ci sëriñ ci maam Ahmadou Ndak kon fa tabaarakallaa loolu muy ab cëram ci Thiénaba cër boobu mu dox ko waxe ko jëfe ko yar ci njabootam yar ci ay taalibeem loolee nag mooy dund ba léegi kon dañuy sant yàlla sant nag sëñ Bàmba waaye sant ay ak njabootam jiital ci ki nga xam ne moo jëkk nekk xalifa muy sëriñ Maliki di ko ñaanal yërmande yàlla ak njéggalam ndax bis bi ba mu toogee bu ko deful woon du am kon bu amee rek ci moom la jóge mu jóge fii sëriñ Mudu Maram topp ci moom ndigal loolee mu di ko jox ko sëriñ Bakari mu nekk fi teewal ko fi nii may def sax korite ñëw ma jullee si fi korite mbaa tabaski ñëw ma ñëw fi sëñ Mudu Maram daaw ko def daa booboon lépp jox sëñ Bakari mu nekkal ko fi nekk nu rafet ak sëriñ Ousseynou feggoog moom ba yàlla dogal ci moom li mu dogal yàlla def sëriñ Ousseynou jiitu ko sëriñ Bakari nekk njaboot gi ànd ak ñoom ci liggéey bu nu rafet jéego yu rafet taxawaay yu rafet ba yàlla dogal mu jóge fi sunu njëmm si nekk fi nekk ci kanam njaboot gi kon dañuy sant sunu kilifa yooyu jaarale ko sëñ Bàmba nga xam ne moo leen yar bi mu leen yar def ci ñoom ngor def ci ñoom diine def ci ñoom ak njomb kenn ku ci nekk foo mën a nekk lu mu wéet ak lu mu wéttaliku yaa nga bàyyi sa xel ak sa xalaat ci kàddoom yi ak dénkaaneem di bàyyi sa xel ci loola muy rafet wax naa ni bis bii ñu defal sëñ Bàmba wala gàmmu kenn bëgg ni mbooloo mi bare ba sëñ ma dikkee jëkkee nekk xalifaam daaw ñu wax ne sëñ ma dikkee ngi ñëw dinaa sëñ Bàmba ngi ñëw bàyyi Bàmba rek ngay dégg sëñ Bakari ba mu toogee ba fi mu toll doo dégg ñu ni si bàyyi Bakari ngi ñëw bàyyi Bàmba ngi ñëw bi nu fi gàmmu gi dem ñu sëñ Omar ñëw bàyyi Bàmba yi ñëw la ñëw kon doon nun kenn ci noonu sëñ Bàmba la du nun de sëñ Bàmba la borom bis bi nun defuñu ci dara lu xanaa ne war fee nekk fi mu gëm ni képp ko xam ne de jàpp nga ngir defar lépp dana defare ku képp toogoon kenn ku ne téye sa loxo incha allah liñ bëgg ci bés bi naam ndax borom bis bi la du sëriñ ma dikkee du sëñ Bakari du sëñ Mudu Mareem du sëñ Ousseynou du man waaye sëñ Bàmba maa ngi nuyu ñëpp nag di siyaar ñëpp di sant nag sëñ Assane ak sëñ Isaaxa waaye ak ñi ñu ko bokk ci dëkk bi ba sëñ ma dikkee mi ñoom ñoo nu fi nekkal lépp lu fi xew alaaji Maalik nekku fi sëñ Màgga ñoom ñi nekkuñu fi waaye sëñ Isaaxa ngi fi Baye Jamaa ngi fi sëñ ma dikkee ngi fi lépp lu xew bu ma sëñ Isaaxa téléphoné wax ma ko dama seet leen nu mu rafetee ngeen dem sëñ ma dikkee mu ne waaw ma ne comme am na waru ay moom it nee na lépp lu fi xew laaju ma gasoil laaju ma dara sa kàddu la ñuy déglu ànd ak sëñ Isaaxa ñu dem ak ñi ñu ko war a àndal lépp rafet pas-pas boobu ak taxawaay boobu nag ci seeg ngulleeg tund wi laa niñ bëggul fa dëkki tund wi ñëpp am pasub fas yéene taxaw jàppale noonu jàppale wuñ ma nag man sëñ Bàmba rek la ñuy jàppale ak seen bopp kon yàlla na yàlla dimbaleel nu boppam ba bis bi nun ñëpp nu fekk ko buñ ko fekkee yàlla na ko tal te it kenn ku ci ne jéegu boo ci soq di ko ci dox wala kàddu goo ci wax yàlla na doon yàllay kese yàlla na doon yàllay kese ndax man fayu ma de sëñ Bàmba li muy baax fayit yàllaay fay ku jëf ngir yàlla yàllaa lay fay yàlla na yàlla xiir ci ne bu ñuy dox yàlla tax bu ñuy wax yàlla tax bu ñuy jëf yàlla tax maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama njaboot gi di leen ñaanal loo xam ne sama xol bi laa ko tibbee te yàlla seede na ko
ndax kenn ku ci dama wax ni bu amoon li àddina li ci biir tey du ma def dara te loolu leen di ñaanal de te ñoom ñëpp kenn ku ne dugg nañ ci seen nopp su ma sañoon tey bisu Bàmba sëñ Bàmba bu dikkee ñoom seet yeeg ñëpp dañuy kenn ku ne da ngay bàyyi leen yéen ñëpp bàyyi leen ma financé yàlla na yàlla defal leen ko. jërëjëf macha allah mu ngi noonu gàmmu gaa ngi noonu muy gàmmu maam Ahmadou Bamba Niang war a am kër Ndiaga Sarr ñu fàttali leen ni samedi lay am incha allah le 17 février 2024 mu nekk 51e édition. macha allah di ñaan rek yàlla yàgg koo def waaye ñuy woo kilifa yi nga xamee ni ñoom lañ ko bokkal autorités yi sëriñ muy monsieur le sous-préfet Babacar Wade taxawaay yi mu ci am ci waajtaay yi macha allah ak yi jiitu ya moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ci turu kilifa yi di jaajëfal tamit porte parole di xalif général bu Thiénaba El Hadj Ngagne Demba Sarr ak ñi mu ko bokkal taxawaay yi mu ci am démb ak barki démb waaye autorités yi nga xam ne mooy autorité politique yi di jël rek seenu woote teg ko ci monsieur le maire premier magistrat de la commune bu Touba Toul muy Ahmed Dieye macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax di wàcc tamit di jaajëfal monsieur le maire monsieur Talla Diagne macha allah premier magistrat de la commune bu Thiénaba ci taxawaay yi nga xam ne am na ko waaye di woo tamit ñi nga xam ne ñoom la seqal ku ci mel ni le président Abdou Gningue au conseil des collectivités territoriales di coordonnateur gàmmu Thiénaba waaye woo tamit honorable au conseil des collectivités territoriales muy soxna Fat Sène bu Touba Toul di woo nag ñi nga xam ne ñooy maire yi nekk ci arrondissement bu Thiénaba yëpp waaye woo tamit ñi nga xam ni macha allah ñoo nekk biir Thiénaba di yëngatu ci wàllu politique ku ci mel ni Babacar Ndiaye ku ci mel ni Khadim Gueye ku ci mel ni Gora Ndiaye Mbaye Babacar Kane ku ci mel ni Moussa Ndongo ku ci mel ni macha allah Babacar Ndiaye ak ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu politique te nekk biir Thiénaba ñu ngi leen di fàttali ci turu kilifa yi gàmmu kër Ndiaga Sarr waaye di jaajëfal tamit ki nga xamee ni macha allah ci turu El Hadji Niang coordonnateur muy Serigne Assek borom ndigal di président fédération daayira Tidiane bu Thiénaba di jëlaat woote fédération bi yëpp di ko teg ci loxoom macha allah mu jàllale ñu ko Souleymane Gueye ak ñi mu ko bokkal ndax El Hadji Niang loolu la seqe ak ñoom macha allah mu nekk loo xam ne lu yaatu la programme bi nii lay tëddee bu ñu xëyee ci suba gi dinañ fa jàng alxuraanul karim joxe fa ay dog ñaanal mag ñi waaye ñaanal maam Ahmadou Bamba Niang ak ñi mu ko bokkal bu ñu jógee foofu nag teeru gan ñi recevoir leen macha allah ñu saafonte ak xalifa bi yóbbu leen ci dal yi bu ñu demee nag ba 13h jot rek macha allah ñu jox leen ñu xéwlu bu julli jotee nag ñu julli tisbaar dellusiwaat nag ci tànt bi dina fa am panel bu am solo boo xam ne dinañ ci waxtaane maam Ahmadou Bamba Niang bu ko defee loolu mooy laytaayu cérémonie bi ñu teeru nag kilifa yi def cérémonie officielle foofu ci pencim kër Ndiaga Sarr di ñaan yàlla na ci yàlla yóbboog jàmm waaye bu ñu demee ba ci guddi gi tamit am na gàmm gu rëy goo xam ni dina fa am njabootu maam Ngusaan Maajoojo Mbub ci njiital El Hadj Pa Abdoulaye Mbub ak ñi mu ko bokkal dinañ fanaane rek ca tànt ba tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah sikkar baatu laa ilaha illallah bu ko defee noonu la ñuy fanaane rek bu ñu demee ba fajar nag kilifa yi ñaan rek ñu joxante rendez-vous déwén incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm waaye jaajëfal Baye Serigne Assane Niang mi nga xamee ni rakk la ci Baye Ousseynou Baye Omar Niang ak Baye Isaaxa macha allah imam moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ak ñi mu bokkal jumaa ji waaye di ñaanal macha allah Serigne Maguette Niang ci ndono li ak Serigne Bëkkëri ak Serigne Bamba Niang bu Baye Bëkkëri ak Serigne Bëkkëri imam ak njabootu Baye Medoune Niang ak njaboot gi ñu ko bokkal yëpp macha allah di ñaan rek yàlla ñu yàlla yóbbu ci gàmmu gi ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kon ñu ngi àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi Alpha Ibrahima Sarr ci ndimbal li ci montage bi soxna Mami Diallo Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi joxante dig daje yeneen i jataay jàmm ak xéwal ak sutura yàlla na yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا وماتنا الله باسمائنا وابصارنا وقوتنا ما احيتنا والوارث منا وجعلنا من الفاتح والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك سبحان ربك رب العزه عما يصفون Salam ala al-mursalin Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
bokk jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme ngir gën ko mën a wéyal nag daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. kon mbokk ku ci am lépp looy yónnee mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahdun yab ri an nasuunahu